Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي النوال الولي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal xalifa général yépp di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla bàyyi ko fi barke alquranu karim waaye noonu lañ koy ñaanal nag Serigne Diop Samb xalifa Serigne Aïssa ak njabootu Serigne Aïssa gépp suñu borom bàyyi leen fi guddal seen fan wéral seen cër barke alquranu karim tey nag ñu ngi waxtaane lu mel ne jëw nag nekk lu ñaaw waaye nekk loo xam ne nag alquran mi ngi koy melale mel ne da ngaa tiim sa yàpp morom di ko lekk ñu mel ne danañ waxtaan ci jëw waaye tamit danañ waxtaan ci ngistal lan mooy ngistal waaye tamit danañ waxtaan tamit ci li nga xam ne moom mooy rambaaj lan mooy rambaaj waaye kon nag danañ waxtaan ci tomb par tomb insha allah kon nag dañ ciy njëkk rek li nga xam ne moom mooy jëw buñ bëggoon a xam nag lan mooy jëw dëgg boo demee ci téere boobu ñuy wax jawharun nafis sëriñ bi dafay wax ne sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafay wax ne xaqiiqatul xiibati zikruka xaala shaxsin baadal xaybi mooy tudd nit ci ginnaaw bi mu demee xaqiiqatul xiibati duuna raybi zikruka xaala shaxsin baadal xaybi dëgg jiw daal suñ ko waxee mooy tudd jëmmi nit ki ginnaaw bi mu fàddoo kon nit ki bu xasee fàddu rek boo waxee ci dara rek da nga ko jëw boo demee ci alxuraan nag alxuraan dafa wax ne ndax bëgg ngeen a lekk seen yàpp moroom mu médd ñoom ñëpp daan ne déedéet kenn bëgg ko comme kenn bëgg ko nag loolu kon nekk na loo xam ne mat naa wattandiku rawatina nag bu dee ci koor ndax bu dee ci koor moom bàkkaar yi day gën a multiplier wu comme na ma ko waxoon ci émission ba dépassé kon loolu dafa nekk loo xam ne mat naa bàyyi xel lool jëw moom ñu wattandi ko bu baax a baax ba tey it aw xaalama bihi taallaqa bi ma yukrahu law sami'ahu fal taalama wala lépp loo xam ne nag boo ko tuddee ci nit dana ko sib bu ko déggoon xam ne bu ko déggoon rek mu naqari ko loola jëw lay tudd mooy nga gis kat nit sikk su ne ci moom soo xam ne wóor nañ la soo ko waxee kat boom bu ko déggee dana ko naqari nga tudd ko nag loolu nag nekk na loo xam ne lu ñaaw la waaye nekk na tamit jëw la ba tey it mu ni tamit amma ida zakartahu bi kulli ma lam yakun xaaluhu fa buhtan sama mu ni nag bu dee nit ki nag da nga ko waxal loo xam ne nekkul ci moom boobaa rek day nekk ñaar da nga koy fenal ba noppi waaye boole jëw nga xam ne boobaa ñaari bàkkaar lay doon nga xam ne jëw nga waaye tamit fen nga mu ne wa manau dalika aydan fi lxadar li annahu aktharu aybin wa darar ba tey tere nan nit ku xam ne dafa amee ayib nga toog ci biir nit ñi di ko wax loolu it dañ koy tere mooy toog ci biir nit ñi di wax diw ayib ji la am diw ji ayib ji la am diw ji ayib ji la am loolu it dañ koy tere même sax bu dee kooku sax mi ngi ci biir jataay bi waaye ngay tudd yoo xam ne ci moom xëy na bëggul kenn ko tudd loolu it tooñaangale goo xam ne ba tey ci gën a ñaaw ci ñaawteef it ci lañ koy boole moo tax boo tamee sëriñ bi dafay wax ne inna alladi qaala bi gayri da wahim wa garba fahum wa ma fahim képp koo xam ne nag wax na leneen lu dul lii na xam ne déggul te ak déggam war na ko nga xam ne jëw moom bu ñu ko waxee mooy zikru ko xaala sax seen badal xëy bi mooy tudd nit ginnaaw bi mu demee ba mu fàddoo kon jëw dafa am jëw bu baax am jëw bu dagan jëw bu baax mooy Ibrahima Diop nekku fi nga woo am koo woo di waxtaan nga ne ko Ibrahima Diop macha allah ku baax la loolu nag jëw ko ndax nekku fi waaye nag jëw bu baax la li ñuy tere rek mooy nga wax ci nit ki safaan boo xam ne su ko déggee loolu dana ko naqari ba tey foofu am na sew-sew ndax léeg-léeg nit ñëw ci yow bëgg a liggéey ak nit fekk ne xam nga nit ko mas nga ne jëflante nga laabiri ko ci loolu it bokkut ak jëw kon foofu it dafa am sew bu rëy nit mën naa ñëw laaj la ne man damaa bëgg a liggéey ak diw waaye xëy na yow mas kaa liggéey ak moom gis ne am na lu bari kat ci ay àq yoo xam ne war na koo doxale seen diggante waaye doxalewu ko nga yee ko nag ni ko ah man de nangam ak nangam de xam naa ko ci moom loolu kon bokkul ak jëw dara ci noonu mu ne xasbuka fiihi ata fi lqurani tasbihaha bi mayit al insani mu ne naka noonu na la doy sax ne alquran mi ngi koy méngaleeg meddu nit ndax suñ borom ma nga tàmbali ca aaya ja ne ya ayyuha alladina amanu ijtanibu kasir min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu waaye nag wala yaghtab ba'dukum ba'da an yuhibba sax ahadukum an yakula lahma aqihi maytan fa karihtumu suñ borom mi ngi naan waaw ndax bëgg ngeen lekk seen yàpp morom mu medd ñu ni déedéet loolu kay kenn bëgg ko mu ne nag jëw noonu la mel kon nit ki saa boo ko dee jëw rek jàppal ne yaa ngi tiim palaatu soos yor sa mburu di lekk kon loolu nekk na loo xam ne lu doy waar la waaye nekk na tamit loo xam ne lu ñaawa la
ba tey foofu boo demee ci xaddis moo tax mu ne waqaala kii xayrul anbiyaai takarruran li noxbati nisaa yi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mas naa wax kii goqil waccul mas naa toog ak jigéen am na ñu ne soxnaam la waaye am na ñu ne doomam la waaye li ci gën a wér daal toog naag jigéen joo xam ne ku ko jege la am na sax ñu ne soxnaam la am ku ko romb mu ne kii day miccam mi lu gudd la mooy rob bi mu sol dafa gudd lool moom kooku loolu rek la wax de mooy lamma li mar'atin atadha qaalat hadihi tawilun saylaha mu ni kii de micc mi dafa gudd maanaam robb bi daal dafa gudd nga xam da ko romb rek mu ni robb bi moom gudd na li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nag goqil waccul faqaat mu daal di wàcc ba mu wàccoo nag lan moo génn mu ni fa saqatat mu daal di génn mudduxatu laxmin ab dogu ndawal bu koy jiw lu garaaw la jiw lu doy waar la ndax ba mu goqee rek lumbu ci yàpp moo daal di wadd bi mu waddee nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa giñ moo tax mu ni fa saqatat mudduxatu laxmin fa xalaf salla alayhi ma asabi taraf bi annaha nag law hadamat laa budda min duquliha naar isal mawtu ta'in nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa dafa giñ ni ko giñ naa ci yàlla ne lii bu xasoon ba rees ci sa biir kenn mun laa tee dem safara kon mbokk yi ñu wat ni ko jëw bu baax a baax a baax am na ñoo xam ne garam place bu nu toog jëw rek nga xam ne ku fa nekkul rek yow la ñuy nekkee nga xam ne am na ñoo xam ne kun toogal rek nekk ca deru ca ka ca des loolu nag nekk loo xam ne lu doy war la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii lim koy jege-jege yépp nee na ko giñ naa ci yàlla ne lii nga xam ne moom laa la goqiloo boo fexe woon ba mu rees ci sa biir kenn mun laa te dem safara te tamit wala yufiduha ladal jalili nisbatuha summa ila rasuli te askanale gën lay askanale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg du la fa jariñ dara dara kon mbokk yi loolu nekk na lu réy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee ba ku ko jege loolu sax jëw kenn mënu koo ram bu ëllëg yawmal xiyaam waxuma la nag kon fay jamono toll koor nag boo ci boolee di jëw day gën a tardeel koor gi mooy lan mooy da ngay xiif rek moo tax am na ñoo xam ne seen koor xiif rek lañ ci am ak mar waaye duñ ci am benn yool ku romb ñu jëw la diw robbam bi diw lim sol diw lim nga xam ne jëw rek la ñuy def mu ne boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag xamal kooku nag ni ko nag jëw googu nga jëw nag loolu nga xam ne nee naa la yàbbi ko boo ko yàbbul woon nag boobaa kenn du la mën a ramb yowmal qiyaam waaye askanale gën lay askanale ci bane dóor fa tekk dara moo tax ba tey sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala anhu wax na tamit wa ghibatul muslimi fi qawlil qabairi aqbahu min aklika jifatal xameeri nee na jëw sa mbokkum jullit ci wax ju ñaaw dafa mel ne ku tim mbéddum yàpp moo xam ne yàpp mbaam la di ko lekk mbokk yi yàpp mbaam lekk ko rek dafa xaram waxuma la nag mu dem ba médd na nga tiim ko di ko lekk mbokk yi loolu lu ñaaw la waaye mbokk yi loolu lu rusu la mu ni tamit ba tey ci loolu sax mu ne la benn qissa boo xam ne qissa bu am solo la nu wax qissatul marjum wal isnayni hasbuka zajiran bi ghayri mayni mu ne qissatul marjum lan mooy qissatul marjum dafa am koo xam ne kun jam la mooy kun sànni ay fet wala ñu sànni koy xeer ba mu faatu waaye nag mu mel ne loola ba mu amee am na ñaar ñu topp ca ginnaawam di ko jëw loolu nag la lay nettali ne la nag wa qissatul marjumi wal isnayni hasbuka zajiran bi ghayri mayni qissatul marjum ka nga xam ne moom lañ jam ak ñaar ñi nga xam ne dañ koo toppoon loolu rek war na la mën a doy mu ne foofa fa mu tàmbalee nag mu ne mabda'uha anna rasulallah alayhi azka salawatullah qad kaana zahiban wa ja'ahu rajul fa qaala qad halaktu ya xayr rasul mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dox ba yàgg am ku ñëw ci moom ne ko yow yonent bi yàlla bi day alkuna alag naa sama bopp mu ne ko lan moo xew mu ne ko nag man fa qad kaana zahiban wa jaahu rajul fa qad halaktu ya xayr rasul qaala lahu lima fa qaala inni zanaytu muhsinan bi amad minni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waaye li nga wax nii lan moo tax nga wax ko mu ne ko man kat damaa nekk koo xam ne damaa señewu maanaam am naa soxna ba noppi waaye nag dama séyaat ak keneen koo xam ne du sama soxna mbokk yi loolu lu bari la mais soo xam ne dafay am soxna ba noppi di séyaat ak keneen ku dul soxnaam muy lu ñaaw waaye du lu rëy waaye ki nga xam ne nag da koo def ba mu ko defee dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ba mu ko waxee nag lu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax qaala lahu ud'u an-naasa yarjumuka wóol nit ñi nag ñu sànni la ay xeer ba nga faatu kon foofu da ngay gis ne atte bi kon mooy dañuy gas kam bu dugal la ca woo jullit ñi ñu lay xaañ ay xeer di la xaañ ay xeer ba ngay faatu loolu mooy atte bi ba mu ko defee nag mu ne ko summa daahum fa qataluhu mu woo nit ñi nag ñu daat koy rey biñ ko reyee ba noppi nag wa ba'da za tattabi'uhu shakhsani li rajulin marjumi yaxtabani
ñaari gaay la topp ca ginnaam di ko jëw sa waay lim def def na ba noppi am na si bànne xam lu muy wax nii di ban di ko rey ak ni ko def ni ko reyee ni mu métte nekkate booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi topp seen ginnaaw bi mu toppee seen ginnaaw nag nu mu def xataa taw jifatal xameeri xataa taw jifata xayra fa waqaf wa qaala yaa zaani kulaasi wa xalaf mu daal di gis nag méddum maam nag mu daal ne yéen ñaar ñii di jëw waajeekat lekk leen ci médd mi mu daal di giñ nag wa xalaf ne inna ara ya jurru fil jinaani siyaabahu faftadaxa saxsaani mu ni giñ na ci yàlla ni kii nga xam ne moom lañ doon jamkat gis naa muy diri mbubbam ca àjjana kon mbokk yi loolu da ngay xam ni kon jëw lu réeréeréy la ndax kii nii dafa njaaloo ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko nag wool nit ñi ñu sànni lay xeer ba nga faatu waaye nag ban ko sànne ba noppi am na ñaari ñu topp ci ginnaawam di ko jëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag gis mbiddum maam neen yéen ñaar ñi lekk leen di giñ nag yàlla ne ki ngeen di jëw kat mu ngi diri mbalaanam ca buntu àjjana kon loolu nekk na lu réeréeréy mi ngi mel ne nag li ñu cërale woon ci waxtu jeex na xanaa dañu jox naafila bis bi rek képp ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon ak suratul ixlaas fukki yoon ak ñaar mu ne xaraf fu ci nekk nag des na ko ci bindal tiyaaba ju réeréeréy waaye tamit des na ko tamit boole ñaari malaaka yoo xam ne dañ koy ñaanal yàlla ay ñaaw téefam suñu borom faral ko waaye tamit mu ne tamit dana mel ne tamit ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yaakaar naa jaamu yàlla genn at rek tiyaaba ji kenn xamul nu mu toll rawatina nag bu dee juróom-ñaar fukki at mu ne tamit suñu borom tamit dana ko may mu ramb ci xeet bi ñoo xam ne juróom-ñaar fukki junni ñoo xam ne safara yeyeen na leen no dañ leen tàbbal àjjana kon nag ja'alana Allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.